wala mu jaxase ni ñu amee cette capacité là à dire non. Dividende démocratique boobu moo ñu njëkk a jox loolu ñaareel bi ko andi mooy suñu ubbeeku suñu teranga suñu mën gan jàmm gi am Sénégal ak stabilité loolu moo tax ñépp naw ñu kon ñun Sénégal lan la ñu manqué moo tax liñ leen di ñaan foofu laay daanele ku leen gëmloo ni am réew ku leen gëmloo ni ñii opposé wu tey lan la ñu bëgg a dugal ci réew ci bopp sénégalais yi mooy en un an problème sénégalais yëpp waroon na faju ci ñoo xam ne def nañ fi 12 ans ñeneen def fi 12 ans ñi jiitu def fi 40 ans réglé wuñu dara yàlla xam na ni malgré situation bi ñu hérité ñun li ñu def ci 1 an et demi ñoom bu ñu ko defoon ci 65 ans yi Sénégal développé na. kon lenn moo ci des réew li koy développé mooy li ëpp ci réew mi am benn gis-gis ci fu ñu bëgg a jëm ci 5 ans yi di ñëw ci 10 ans yi di ñëw ci 20 ans yi di ñëw li ëpp ci réew mi parce que mënoo maase lépp buñ ko amee ba noppi ñu def bloc bañ lu leen di féewale bañ lu leen di divertir ñun ñëpp ñu jublu ci liggéey bi nekk ci suba nekk ci ngoon buñ ko defee ci diir bu gàtt sama doom jéem a gis muy tàllal loxoom ñii ñoo nar a nekk suñu yitte ñun ñii ñoo war a nekk suñu yitte buñ ko defee yàlla xam ne nañu am résultat boo xam ne lu bari ci yéen dootul bëgg a toog fii benn fan parce que réew ma mooy dàq fii foofu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.